waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw góore waaye mbokk mi laa ngi laaj bu am solo. yaa ngi laaj ne da ngay déggee rek ustaas si dëkk bi yu ubbee di wax ne jigéen jiñ takk muy sëy liggéey kër lu mel ne ay togg ak yàq ak fóot ak baleeg yooyu wëru ko. mel na nga xam ne da ngay dégg mel ne dañ ciy découragé jigéen ñeeg yooyu nga wax ne loolu daal waaw loolu daal njuumte lu rëy la ndax li alxidmatul baatina mooy lu may togg jox sa borom kër fóot ay yéreem baleel ko nekkoon ak toppatooy biir yooyu neen daa dugg ci biir al muhaasharatu bil maaruf loolu mooy wax bi gën a dëgg ci boo xam ne mooy ci ànd ci la bokk bil maaruf nag maanaam xasabal aadati wal urfu xeet bu mu doon lay seen aada ci loolu rek mooy la ci war jigéen ji li warul jigéen mooy xidma goo xam ne xaarijal manzil la comme kër gi nga xam ne dëkkoo fi ak sa borom kër dafa teg yeneen liggéey te loolu boobaa comme ni ko waxee rek bu dee yéen sax bay wax dama jigéen bu jullee weeru koor jullee julli juróom war weeru kooram topp borom këram kon bu bokkul ci xidma yu ko war it man rek baa bi taaxati zëw ji topp borom kër ci lu mu la digal te nga man ko moo daal fi nga xam ne ulama yi rotal nañ fa xaqi xidma ne service yooyu jigéen ji taxee du ko war mooy bu fekkee daa tawat ba attanatu ko wala muy loo xam ne gox ba ngeen nekk ci aada jigéen du ko fa def yooyu daal boo ko bëggee teg moom lislaam dara ko wàcce waaye fekkee seen aada jigéen da koy def ba noppi it ni nga xati kàttanam àgg ci man ko te muy ci biir kër gi nga ne loolu dañ naan ci la bokk ñuy wax loolu nag te xam ne masala xilaafi yi la waroon nañu tudd kon faj masala xilaafi yi la ndax jigéen ji bu tawatee borom kër moo ko war a faj wala waru koo faj wax na ci wax yu bari ñii ne faj daa bokk ci comme taxam comme ñam kon yaa ko war a def ñii ne faj bokku ci waaye li nga dëgg mooy faj dañ ko war a def ndax min baay bi muhaasara bil ma'ruf rek ci la bokk kon nag la war a ñu maslaate lee moo war a ñu maslaate laa naka noonu sayyidatuna Fatima gis nan bi muy jàmbat yéen ci ay xuddaam biir bi di ko da koo jox ay askar waxul ko ne ko xaal yi kat lii ngay sa soxna si di jàmbat ci ne day togg ak day def yëf ba mënatu ko tax mu bëgg ñu wutal ko am mbindaan mu ko man ëwmu mbindaan moo ko jox yonent bi da koo digal booba yaakaar dafa biddeel doxamatu ko daal xadis moom de fàtt naa ko gis naa ko dana ko bala ngaa tëddeel subhanallah fanweer ak ñett alhamdulilah fanweer ak ñett allah ko fanweer ak ñeent boo tëddee yàlla dañu wax kàtt nga mën a teel a yow kon loolu solution bi ko wutal mooy tegtal ne kon fekkoon yooyu wóoru ko dinaan xal yi kii bu mu ko defati waaye la Fatima jàmbat yun saasam da koo wax loo xam ne nag ne ko boo ko defee boo tëddee boo yeewoo da nga amaat kàttan am force mën a liggéey li ngay liggéey ak yeneen daal ci asaar yu tekki la ne xidmatul bayti xasabal aadati waajiba ala nisa day war jigéen ñu kam ci seen aada seen aada yi ko tak soxna moo war di bale moo toppatoo kër moo war di togg moo war di yàq moo war di mel noonu bu dee loo xam ne du comme aada ji nag boo ko sant yow góor te muy loo xam ne njekk la lu man la kenn du ne accam buñ ko ca gisee loolu da koy war mooy itam ci buntu war gi mu war mu topp la ndax yi sama ne innama taa'atu bil ma'ruf topp ci njekk leen kon boo ko digalee loo xam ne man naa waru ko waaye nag kenn du ko ca gis ba ne accam sañ nga koo digal ma'ruf la loolu boobaa dala caa war topp ci buntu bolo waaye bu dee ci wàllu toog yooyu bëgg sax ci digal gi daa war a jëm ci foofu noonu moo tax xam naa yooyu daal yu mat di seetantal daal la buntu yooyu wallahu taala ahmad bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf suñu Babacar ngeen mbokk ne dafa ne moom day laaj ne buy julli léegi day yëg coono lool ba tey bu sujjootee comme ni muy sujjoote noonu da ci yëg noflaay lool sax ci sujjoot gi tax mu di ko yàggal ngir loolu muy laaj ndax loolu sañ na ko wala sañu ko foofu de xam naa li nga bëgg a laaj waaye ngir jàngale dinaa fi tàqale tuuti jëmmi julli ci boppam rek Alxuraan dafa waxoon ne wa innaha la kabiratun illa ala alxaashiin day jafe lool ci julli ki ragal yàlla dëgg bu julli gi noflaay lay doon ci moom ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mourtada daana ko wax naafila day fekk ab coono ne de boo yëgee coono lool ci bëccëg bu guddi ga teel a gëmmentu jàppal tim naafila day fekk coono bi da koy dindi ne day dàq seytaan ak tayel ne léegi nga yëg ci guddi gi tayel waaye jàppal naafila di dindi tayel gi loolu moom mandagam xushon dëgg la feneen Alxuraan wasta'iinu bi sabri wa salaa moo doorteel aaya boobu moo waxoon sànq julli ko dañ ko dimbali ko maanaam noppalu gi wax ci julli gi bu fekkee sakina la ciy jël ak sakina loolu moom leneen la mooy kii buy julli bu sujjootee mbaabaru ko day yëg fiix koo xam ne kiimaan la loolu moom lañ ca dàkk mooy xalaawatul ibada xalaawatul iman am maana bu dee li nga laaj nag mooy coonob cër coonob yaram nii bu sujjootee xëy na ni mi tàllee sujjoot bi teg loxoy fa mu ko war a teg
bàyyi wóom yi fa mu ko war a bàyyi samp tànk fa mu ko war a sampe teg jëbi ak bakkan bi suuf forme boobu saklu boobu ni mu defee noonu man na tàll aw yaram ba nu ak fudd ci moom mu yëg ci noflaay ndax sañ naa yàggal sujjóot bi ndax noflaay boobu wala loolu dama yaakaar ne wala taala axna bi sawab daf ñuy delloo ci waxi boroom xam-xam yi am jalsatul istiraaha ñëw na ci xadis Malik ibn al-Xawaris mu wax damaa gis sax muy julli waaye saa gi ci witar yi maanaam bu sujjootee siggi sujjootaat bu siggee balaa taxaw da ngay mu toog ba taxaw jonn mel lu noppalu soo ko jóg loolu jalsatul istiraaha am na nag ñu koy jullee ñoo xam dañuy def buñ sujjootee ba siggi sujjootaat duñ ña ñokket du taxaw dañuy siggi ba toog mel lu dallu tuuti soo ko jóg taxaw jalsatul istiraaha boo olama dañ am wuute bu dee ngirum Saafi nga day jàpp ñoom dañ ko sopp wala sax sunna la bu ma juumul ci ñoom sunna la wala dañ ko sopp teewlootu ba dëgg waaye ngirum Maalik ngirum Abi Xanifa ñoom dañoo jàpp ne loolu bu nekkul makruh it xilaaful awlaa la luñ sopp bu nekkul makruh it xilaaful awlaa la maanaam du luñ sopp daal kenn waru ko war a jalsatul istiraaha comme noonu lu dul ak magee waral ko wala wéradi wala yaram nit ki am yaram lool nga jekki jóg mën na koo teg coono yi mu si gën lu toog tuut soog a jóg wala ki wéradi ngeen ne ñokket ci sujjóot rek jug taxaw mën na décision mu si gën lu toog soog a jóg wala ki nga xam ne dafa magee lool am màggat yooyu mën na koo may wala jalsatul istiraaha loolu nag damay jàpp ne kon ginnaaw larot ci nas ne yun sam def na ko lama yi defal taawi lii kon da ngay jàpp ne kii sujjóot it sujjóot bi di yëg fudd ci yaramam ba tax mu bëgg ko yàgg loolu mën na ko dugal fii rek bu fekkee ak mage wala yaram moo ko may yaram mu bari wala ak wéradi ba bu sujjóotee lu mu fa gën a yàgg mu tax mu gën a mën a àggale julleem waaw may nañ ko mu gën faa yàgg comme ndax sujjóoti barab bu war a yàggal la julli daa am barab yoo xam ne taamuwun yàggal gi am yoo xam ne taamu na yàggal gi lu mel ne sujjóot taamu na yàggal ko mën a yàggal baax na taaya ko mën a yàggal baax na rukoo ko mën a yàggal baax na jël sa bay na sajdatay nag duñu war a yàggal lool siggi ci rukoo war a si duñu war a yàggal lool kon nag bu fekkee foo xam ne yàggal gi naka nekk masruux la luñ la may la boo ko yàggalee ngir ngànt lu mel ne ak mage wala ak wéradi wala yaram ko ni ko xaw a am yaram tuuti nii yooyu ba jàpp nañ ne wala taala alam bi sawaab jàpp nañ ne bii masala bi gisuma ko ci masaay waaye dama ko jéem a tax rek ci xadis boobu noonu rek ci jël sa istiraaha xilaaf yi am kon jàpp naa ne day yor attib lool rek mooy daal ci Saafi yi sunna la ko jàppe moom wala mustahab teewlootu moom waaye bu dee ci ngir mbaal ñoom dañ naan du nekk mustahab soppuñ ko xilaaful awlaa la gën a jege bu fekkee benn ci ngànt yooyu waralu ko aw yaram lool wala ak mage wala ak wéradi wala taala alam bi sawaab sa deex luy premier cadeau yaa laa ji góor gi nga xam ne dafa labat soxna ba nga xaw a déggoo ci kàddu ak waajur ya ba mu yóbbu may gu jëkk premier cadeau ndax loolu rek soo doy ci sëy ba takku na déedéet ndax nag yenn yi al aadatu muhakkama ci yenn mbir yi aada dañ koy jox cër dañ koy àttaloo bu baax fii ne ci aada ji mooy fo loolu rek taxut sëy bi fasu ab sëy la koy fas faaw ci ak déggoo lay doon teewuk ay seede nangu kilifa akub siira akub can ñeent yooyu faaw ñu daje ñu mën a jàpp ne sëy bi fas na bu yooyu amu ko rek sëy bi fasagut donte wax nañ ba yeewal seen wax ba jege waaye daal lay tax sëy fas mooy kilifa ga wane ne maye na kam may wane ne nangu na seede ya teew can ga ñu teewal ko wala ñu joxe ko ab dikk wala taala xam bisawab waaw suñ Babacar laaj bi defe naa leer sama bopp yaa wax ne kii dafa yor xaalis jëndi oto di daw di liggéey di génn oto yi génne ba fi mu di ci génne asaka loolu laa xamul lu jublu ndax oto li muy génne du saa yu génne asaka da ciy war buy génn nga di ko dajale ba mat nisaab ren ba déwén booba la ci asaka di war waaye boo doon sa oto di transport di liggéey nii li muy génne par jour mbaa par weer faaw ñu ne mat na nisaab ba noppi denc ko atum lëm asaka soog la ñëw buduloo asaka du la ci war am maa ni nga wax ne it koo xam ne dafa comme la oto bay génne dafa dem mu jënd ci yeneen oto at mi dee oto yi génnewul dara ci taxaw waaye xottooti yaa ngi ndax asaka dina ko war déedéet li nga xam daal mooy liggéey yooyu daal budul commerce daal te muy kes mudir la mooy comme borom boutique ni muy jaayee nga xam ne lu wér ci xaalis def ko marché lu wér ci marché def ko xaalis ku dul kooku ci yeneen liggéeykat yi lay génn ci la muy liggéey lay dajale saa yu matee at mat nisaab asaka war na ci bu matee at mut nisaab wala mat nisaab mutul at asaka waru ko ci wallahu taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf mbokk ma dafay laaj nag yaakaar na suñu maxtaan jaay la yaa ngi laaj comme teew ak jigéen julli jumaa ñoo ni benn xadis bu ñu waxoon ne laa tamnahu ima allahi masajid allah wa buyutuhunna afdalu lahun wala xayrun lahun aw kama qaala alayhi salaam ne soxna yi bu bëggee teew ci jàkk boo leen ko te waaye jullee seen kër moo gën mooy jigéen moom kon day mel ne ijma am na ci ne salaatul jumaa waru ko
bu dee ci li ma xam man bu fekkee fàttuma day salaatul jumaa warul jigéen ijmaax la yaakaar naa ne waaye nag day bokk ci ñi nga xamee ne warul leen waaye buñ ko teewee mu wuutu ci ñoom tisbaar ci ñoom tisbaar ulamaa yi nag mazahib bi am ak wuute ci lan moo gën ci moom ndax jigéen ji teewee ji ko mu wut ñoom tisbaar moo gën wala toog këram julli ñeent rakk tisbaar moo gën ci moom bu dee ci ngirum mari di takk naa li ñu ci waxati moom dañuy wax ne bu fekkee màggat la moo xam ne tollatul fa xelum góor di nekk ci moom kooka mu teewee ko moo gën ci moom bu dul loolu dañ koy sib amma bu dee ndaw lu jigéen li nga xam ne nag toll na ci kàttanam bu ragalee fitna ci boppam wala fitna ci góor ñi muy dajeel wala fitna ci góor ñi muy fekk ci jumaa ja boobaa day araam ci moom wërta dem fekkee ragalu fitna nag mën naa teew waaye ci kaw nag mu respecté nañ ko taamoo jullee fu beru fa nga du dëkk fa jigéen ñe fa góor ñey ne dox na mu war a doxe sol la mu war a sol bañ a xeeñ yenn parfum yi bañ a la takk lu yëngutu yu mel ay lambala yooyu ba noppi muuru na mu war a muuroo waaye saa yu ragalee fitna ci boppam ba fitna ci góor ñi ci yoon yi baa ca jàkka ja day araam ci moom mu dem wallahu taala ahlam bisawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf mbokk na dafay laaj nag ne aji faatu ji muy sa njëkk mbokk wala muy koo xamoon noonu dañ faatu nga ñaanal ko ndax day xam ki ko ñaanal wala déet ak boo ko seetee waaw loolu day am nay kii waaye li gën a wér mooy da koy xam ñëw na ci xadis buñ jàpp ne wér na boo xam ne yéen sax man maa min rajulin yazuru axan lahu fi dunya fa yusallimu alayhi yaarifu fa yusallimu alayhi illa arafahu wa radda alayhi salaam oo kama qaala alayhi salaam xadis wax ne amul benn mbokk buy seeti nit koo xam ne xamante woon nañ ci àdduna nga ziyaare ji bàmmeelam ñaan nuyu ko wala nga ñaanal ko lu dul ne dana la delloo nuyoo ba ginnaaw boo xamee si jëm mooy itam kon loolu li leer mooy ci xadis boobu li mu tekkee mooy nit ki faatu boo ko ñaanlee dana ko xam boo ziyaare ji bàmmeel dana ko xam te dana ko yëg yow bari nay asaar lool wallahu taala alam bi sawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag naafila laaj bi nga bi ko jiitu mais tontu nañ ko démb muy kii laaj ci wàllu ngénte ak yooyu kii laaj naafila ci weeru koor ak yooyu naafila yi weeru koor nag naafila yu mat a fonk la man saama ramadaana imaanan waxti saaba wala man qaama ramadaana imaanan waxti saaba xufira ma taqaddama min zanbi xadis bu wér taxawee googu mooy naafila guddi yi naafila guddi yooyu nag dañuy wax ne taxawee ko ci mbooloo yi baax na waaye nag taxawee ko sa wéetaay moo gën bu fekkee ci nit koo xam ne na ko borom ifsa la waxe woon koo xam ne yéeneem dëgër na ba bu wéetee dana ko mën a taxaw na ko war a taxawe ba noppi it doonu koo xam ne ak ñàkk a teewam ca mbooloo ya da koy day néewal doole mbooloo ma boobu war yàlla tudd ko woon waaye bu Maliki di faral tudd la maanaam ki nga xamee bu teewut ca mbooloo ma kenn du fa dem ci jàkk ci penc ba kooku mu teew fu moo gën waaye bu dee ki nga xamee nag bu teewut ca mbooloo ma du tee mbooloo ma daan naafila lañ war a naafila te moom bu teewee këram it am na kàttan naafila li ñu war a naafila kooku defe ko ci ay këram moo gën ndax naafila gu mu doon rek defe ko ci këram moo gën daal bu fekkee nag ki nga xam ne bu diwut ci mbooloo ma kenn du fa ne kooku la gën mooy def ko ci mbooloo bu dee ki bu def ci mbooloo mi du am kàttanu wéet def ko nii kooku ba tey def ko ci mbooloo moo gën waaye bu ñaar yëpp dàq ko nag def ko ci këram mën naa nekk moo gën sax nag wallahu taala ahlam bi sawaab. waaw gis nga Maxtaar yaay laaj ba xam ndax jigéen ji ziyaara jay bàmmeel waaw loolu nag xam nga ziyaara bàmmeel ci cosaan rek day may yuntu ko tere woon ba mu yàgg mu dig la baat ne kuntu nahaytukum an ziyaaratil qubuur fa zuruha fa innaha tuzakkirukum bil axira aw kama qaala alayhi salaam ñu ne ci waaye xaw wute ci siixa yoo xam ne dafay wane dañ ko daan tere ginnaaw bi ñu maye ko fa zuruha jooju nag daa am ñoo xam ne dañ koo jàppe ne góor ñi kese la ndax jaa yooyu xadis ne dax ne laana la zuwaaratil qubuur yàlla na yàlla rëbbu jigéen ñi seeti ay bàmmeel waaye foofu Maalik wax ne zuwaaraat googu siixa mu baalaxaan la mooy ña ko bari lool ëppal ko wala ñaaxe buñ fa demee dañ fay def luñ tere ci tabarruj melokaan boo xam ne bokkut ak bi lislaam taamu jigéen julli di ko mel ci ñàkk sol la mu war a sol wala dañ fay jooy wala ñu bar lu fay dem waaye bu dee ko xam ne daal yenn saa yi lay dem te buy demit dana fexe ba tënku na ko lislaam tënkuloo te bu demee du fa def yenn yooyu boobaa dagg na ci mu def ko ndax ni soxlaa góor ni góor soxlaa waaroo ci dugg ci almeer noonu la ko jigéen soxlaa loolu mooy ngirum Maalik ci masal boobu wallahu taala ahlam bisawaab. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ki nga xam ne juróomi julli da koo faat julli bis maanaa moo daa julliwut suba julliwut tisbaar waaye kon ak gee la misaale kon géegi day mel ne mooy koo xam ne dafa julliwutoon tisbaar julliwut takusaan julliwut timis julliwul gee julliwut suba maanaam daal juróomi julli faat na ko yoo xam ne bi muy ñibbi si war a julli gee la fekk gee mooy koo xam ne daa julliwut timis julliwul gee julliwut suba julliwut tisbaar julliwut takusaan
wala daa julliwul gee ci bis bi tey waaw daa julliwul gee julliwul suba julliwul tisbaar julliwul takkusaan julliwul timis bi nekk see këram nag war a julli gee jot te gis na ne juróomi julli faat nag muy timis ci jiitu gee gi ko jiitu gi jiitu timis gi jiitu gee gi mu tellu nii ak takkusaan ja tisbaar ja suba ga ak geeg démb ga yooyu la julliwul geeg tey jii teew lay laaj ba xam nu mu koy jullee ndax da koy julli soo ko fay yële wala day fay yële soo koo julli li ñu xam mooy dañuy wax ne julli yi nga faat daam na ca yasirul fawaid am kasirul fawaid mooy yi faat te néew wala yi faat te bari maa yi dëppoo nañ ci ne bu fekkee yasirul fawaid la mooy li faat dafa néew faaw moom ngay njëkk a julli soog a julli gi teew dëppoo nañ ci ne fekkee kasirul fawaid la yi faat dafa bari boobaa kon dañuy xool bu fi xajee ñoom ngay njëkk a julli soog a julli gi teew waaye bu la wéree ne boo bëggee julli yi faat nag gi teew waxtoom day faat boobaa kon julli gi teew soog a fay kasir kon yasir kasir ñu dëppoo ci ne it ñeent yasir la bu fekkee ñeent julli nga faat ba lu ko gën a néew comme tey da ngaa julli toon tisbaar julli woo takkusaan julli woo timis julli woo gee bëgg a julli suba ñeent julli moo la faat suba gee ngi teew nii ñeent yooyu yasir la faaw ñoom ngay njëkk a julli te tegalee leen soog a teg suba doon suba waxtam day jàll bu dee juróom benn julli la comme te da ngaa julli tisbaar julli woo takkusaan julli woo timis julli woo gee julli woo suba julli woo tisbaar boo julli woo takkusaan ji ngay juróom benn julli moo la faat laa xilaafa ci ne loolu kasiir la lu bari la kon bala ngaa julli gii teew faaw déedéet dañu xool fekkee mën ngaa julli juróom benn yooyu la faat soo ko julli gii teew te waxtoom bu jeex defal noonu bu fekkee ne boo bëggee fay juróom benn yëpp waxtu wii teew day jeex kon julli wii teew soo ko fay yee kon ñaari dëppoo nañ ci fi ñu wute nag mooy ndax juróomi julli ci néew lañ koy boole wala ci bari lañ koy boole loolu maxalu xilaaf la ak wuute la ci borom xam-xam yi nga xam ne fekkoon da ngaa faat comme ni mu ko waxee nii tey boo ko boolee ci yu néew ya jàppal ne kon ñoom boole njëkk julli soog a julli geegi teew boo àndee ñoo ko boole ci yi gën a bari nag jàppal ne kon ci yu bari yi jàppal ne kon bu fi xajee ñoom ngay jiital bu fi xajul nga julli gi teew soog leen a julli li gën a dëgër nag mooy ci bari lañ koy boole insha allahu taala wallahu taala ahlam bisawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk mi laa ngi laaj ba am solo mais ñi nga xam ne dañuy ànd ak imaam di julli waaye ñoo koy jiitu ci mbir yi bu imaam di rukon bu naa allahu akbar balay àgg ñoom rukon nañ bu yàgg buy siggi bu naa sami allahu liman hamid balay taxaw ñoom siggi nañ bu yàgg yooyu am na ci yoo xam ne dañ koy tere waaye yàqul julli gi yi yàq julli gi mooy armal ak sëlmal bu fekkee nit ki da ngaa njëkk armal sa imaam faaw nga armalaat ginnaawam boo ko njëkkee sëlmal sa julli day yàqu bu dee ci des nag jiitu gi dañ koy tere defandoo gi dañ koy sib waaye nag yàqu dara ci julli gi insha allahu taala la gën nag mooy nga bàyyi ba imaam def nga soog koo def loolu nag yenn imaam yi ñoo war di dimbali maamum yi imaam du kàbbar ba noppi soo ko def ab ponk maanaam bu jàngee faatiha ak saar ba mu jeex lu ne allahu akbar soog a rukon déedéet wërta rukon ba àgg soog ne allahu akbar déedéet ca kaw fi mu jeexalee faatiha ak saar bay rukon ci ni mu taxawee noonu la war a tàmbalee allahu akbar gi di ko baaral allahu akbar nga xam ne day diibal allahu akbar gi boobu ni mu tàmbalee ponk bi ba ni mu tàmbalee sëgg ba ni mu sëggaay bi di yamee lépp doo waxaat allahu akbar gi buy siggi fi mu sëggee lay tàmbalee sami allahu liman hamida nga da koy wax di siggi waale buy taxaw jonn tombeek muy jeex bu maamum yi lañ sopp ci moom mooy fu imam tàmbalee di wax allahu akbar bu mu tàmbali ponk boobu li fekk imam daanilu kon bu imam jaaxal ne faatiha ba jeexal saar nga dégg mu tàmbali naa allahu akbar di siggi yow bul sëggoon ndigal ba mu daaneel ma ne akbar nga soog a tàmbali sëgg waaye day moom yoo xam ne nag imaam yoo xam ne buñ ko defee noonu yow nga di leen xaar day mel ne bala nga sëgg sax ñun siggiwaat julli day xaw a bokkoo tuuti kon daal ku ci ne am na ci wàll maamu am na ci wàll imaam am na ci wàll imaam daal liñ ko sant sëlmal bëgg nañ mu gaaw ngir bañ nit ñi di ko ci jiitu armal yi bëgg nañ mu gaaw ngir bañ nit ñi di ko ci jiitu allahu akbar waaye bu dee ponk yoon kàbbar yi ànd ak moom dañu bëgg mu lëngale ko ba mu des kàbbarub digg mooy boo taayee digg bay jóg foofu moom booy jóg bul waxaale da ngay jóg ba taxaw jonn soog ne allahu akbar boo ne allahu akbar nag yow imaam maamum foofu la war a tàmbalee di jóg mooy itam bu jógee ba taxaw jonn soog ne allahu akbar yi ci des yëpp nag ponk bi ak kàbbar bi ngay lëngale fu kàbbar bi jeexee tombeek ponk bi jeex maamum soog faa tàmbalee mooy itam daal lañ ko taamoo alhamdulilah wallahu taala ahlam bisawaab waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag ki ñu wutal ci julli xam naa yooyu nag du neex a tënk ci benn bataaxal nii istixlaaf ak àtte yi ci aju waaye fi imaam bi toll wuutal ko foofa lay àggalee bu ko xamul sañ na ko laaj moo tax imaam bu fekkee day wuutal
fi njàppam tojee wala fi mu yëgee ne jàppul ba waxtu waa wutale bu mu def dara comme bu fekkoon daa sëggaru koon yi njàppam toj wala mu sëggaru koon war a wuutal bu mu si génne sami allahu liman bu ko defee ak julli day yàqu fi mu xamee ne njàppam toj na kay foofu rek noonu lay poussé indi keneen waaye kooku nag fa imaam toll fa lay daal tàmbalee continuer wala taala ahna bi sawaab suñu blaay naan moom bu xasee ma de koor gi yàqu na moom ñee def hôpital ji pikiir la wala perfusion bi ñu samp wala kii ñu ko xeti dem comme yooyu xam dañ koy fortu nga naan moom bu xasee ma yàq na koor gi bu dee pikiir nag yooyu dañuy wax ne buñ ko defee ci barab yi comme ay loxo wala pooj wala lupp wala yu mel noonu wala ci sidit wala yooyu loolu li nga dëgg mooy du yàqu ko ndax loolu du mën fas mooy du jaar waay boo xam ne da ciy jaar ba yàgg ci biir mbaa ci bëli bu dee perfusion nag bu dee yi nga xam ne day wuutu aw ñam ba bu dee buñ ko sampee nit ki day tax du xiif du mar yooyu moom wax nañ ne li nga dëgg mooy day yàqu koor waaye bu dee ñoo xam ne day calmer aw métti képp waaye du def loola boobaa du yàqu koor kon masala bii moom wàllu médecine daf ci am wàllu lool waaw laaj médecin ba xam façon piqûre bi lan la ndax day remplir ak lekk wala ak naan waaw day yàqu koor bu fekkee du ko remplir nag tey fa muy jaar du fuy àgg ci biir mbaa ci bëli gi ba ngay sentir caf ka boobaa du yàqu koor insha allahu taala wala taala ahna bi sawaab amma bu dee fott naan nag moom naan bu xasee ba du yàqu koor nag